محمد سليمان بذربي أمزيادي كيما تقول زمامي رزيادي محمد سليمان بذربي أمزيادي وجل من تكلم بانا في سائر مولد من في البحر ربنا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سائر مولد من في البحر ربنا لله سري في سريرتي هنا على ابتداء الذي اختار قربانا خلق الخير من لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا دعوت بلده من نعم كرمنا في البر والبحر من له مولانا كريم بكل يقين سجد توسعة حتى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki julli ji mbokki taalibe yi ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool ba naalim naara liggéeyal la maamam ju tedd ja suñ borom kàttanal ko ba mu àgg ko mboolem taalibe yi di ziyaara ka ñaanal Serigne Mbaye Sy Mansour mi xalifa At-Tijaaniya di ko ñaanal aussi suñ borom yàggal ko fi lool moom it ba naalim naara liggéeyal ba juróom suñ borom àggale ko di leen nuyu bu baax a baax buñ gisee jotaay bi xam ni mbégte la ñuy am di ko teewee muy li ñuy def askanu Ngembe sët yi Moussa Mboore Degen Koddu Amari Buri Amari Kewa Gelor Ama Koddu Buri yeen juróom benn weer yu ne ñu daje ngir doxuk mbokk dajalewaat mbokk gi ràbbalewaat leen ban doon benn bis boobu nag la suñu borom def nu koy waajal incha allahu rabbi nu fas yéene see ànd ak mbokk yi ñëw fii nii tey jii su xombal di ñaan yàlla suñu borom nu yóbbu nu si jàmm ak salaam te lépp loo xam ne ñi ngi si yéene rek suñu borom defal nu si lu kawe su njort di ñaanal ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo ko daan ànd heure bii daaw wala leneen te say suñu borom def nu jiitu te seenu yaafuus taxul nu jiitu ñun suñu njàmbaar taxul nu des fi amaana kàttanu suñu borom la ak bëgg-bëgg suñu borom ñu ñaan yàlla it fan nekk gën a leen fii nu jógee ñun ñu fi des it suñu borom kàttanal nu ba li nga xam ni moom lañ fas yéene liggéeyal ko kër maam suñu borom defal na si lu kawe su njort te musal nu si seytaane ba fépp foo xam ni ñu ngi fiy dégg kër yu mag yi suñu borom àggale fa su kër maam gi kon bu ko defee di ziyaaraat bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo nekk si boppu Ngembe ak kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di ñaan yàlla suñu nuyu ak suñu ziar fekk leen si jàmm kon dañuy taal di rek tàmbali liggéey bi nga xam ni moom mooy woote jëm si bis ba ni nit ki moom bu la mbir yu ñoree da ngay dox jëm sa de it da ngay wax ànd ak jëf te yaakaar naa si loolu la nekk kon moo tax nu ànd ak suñu kilifa yu baax yi nga xam ni ñoom ñoo jógee ci dëkk yu fasantikoo ak gox yu fasantikoo kenn ku nekk nga bàyyi sa yitte ñëw fii di ñaan yàlla suñu say tànk ñëw ak say tànk dem yépp suñu borom bind la ko yiw ni yaakaar naa gisuma jéego yu ëpp njariñ dox ñu bokk kon ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax kon du nu guddal dañuy jox sunu imaam sunu jëwrin maam Amdi Kan moom mu ubbil nu jotaay bi defal nu si ñaan bu ko defee nu do tàmbali liggéey bi kon suñu Amdi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baal àq di leen balu àq di leen ndokkeel itam lii ngeen tax ngeen daje xam naa dañu koy tënk ndax yaatu na yaatu goo xam ni mëne su ko waxtaane ci benn jant mu di ak bokk nag dama ciy nettali benn xisa rek mu doy sëkk ginnaaw bi ma leen xamalee ni lii ngeen def tey moo gën julli moo gën woor moo gën dem màkk muy dox ak bokk képp kuy dox ngir boole bokk boo jaamuwul yàlla ci yeneen fànn yi itam yàllaa ngi lay bindal tuyaaba soo bokkoon lépp di ko jaamu yàlla di julli di woor di natt asaka di dem màkk te dox ak bokk wala façon ak bokk yàlla soxlawu ci la nga def dara ak bokk yàlla nee na ku ko dog dem sawara ku ko jokk dem àjjana kon yéen a ngi ci lu am solo yéen a ngi ci liggéey bu rëy nag boo xam ni amul liggéey bu ko gën a rëy ci lislaam génn góor nag ba mu bëggee jàngale ak bokk dafa dajale famille bi rek ni ngeen def jël ci bàjjen yi kenn jël ci sët yi kenn jël ci nijaay yi kenn jël ci baay yi kenn dajale leen ni leen nag dama leen bëgg a jàngal ak bokk waaye nañ leen ànd dem lu nu romb rek laaj leen ma lu ko waral su ma leen ca tontoo ngeen jël tontu boobu bi ñu génnee di dox maanaam tuuti rek ñu gis genn garab gu daanu gu mag xale bi gën a ndaw ni maam garab gi lu ko daane mu ne ko ngelaw mu ne ko guy gu toll nii ngelaw mën na koo daane mu ne ko waaw mu ne ko xanaa kon li yàlla bind ngelaw a ci ëpp doole maamam ne ko déedéet ngelaw am na lu ko ëpp doole mu ne ko nag ngelaw lan moo ko ëpp doole mu ne ko nit waxambaane wu toll ci fanweeri at moo ëpp doole ngelaw mu ne ko lu tax mu ne ko mosoo gis nit ku ngelaw daaneel mu ne ko xanaa kon waxambaane woowu moo ëpp doole ci àdduna maam ji ne ko déedéet am na ku ko ëpp doole mu ne ko ku ko ëpp doole mu ne ko njege maar bu toll ni moom fu mu ko fekk daaneel ko mu ne ko xanaa kon kooku moom moo ëpp doole ci àdduna maam ne ko déedéet am na ku ko ëpp doole mu ne ko ku ko ëpp doole mu ne ko nelaw fu mu ko fekk rek daaneel ko mu ne ko xanaa maam kon li yàlla bind nelaw a ci ëpp doole mu ne ko déedéet am na lu ko ëpp doole de mu ne ko lu ko ëpp doole mu ne ko soxla su fajuwut ku soxlaam fajuwul du nelaw mukk mu ne ko kon maam boobu moom bay boo ne yem foofu mu ne ko déedéet boobu am na bu ko ëpp doole de mu ne ko bu ko ëpp doole mu ne ko ay bokk yu booloo doon benn fu ñu fekk soxla su fajuwul rek ñu faj ko kon ay bokk li ëpp solo ci ñu gën a booloo mooy lu kenn ka nekk ñëpp na ci su boobaa du metti ci moom du diis ci moom te dana woyof ci moom kon yéen a ngi dox jéego yoo xam ni da ngeen egg ci yàlla seen borom di ngeen waaxu ba dugg àjjana te dara du leen fen jërëjëf suñu maam Amdi kon kàddu yi am na solo mat na matale na te it làmboo naa ki njariñ di ñaan it suñu borom yàggal la fi lool ba nga yàgg ko teewee yàgg ànd ak njaboot gépp te it di leen wax ni bii mooy fukkeelu édition bi ak juróom benn ñu fas yéene ka ànd ak soxna Ndoumbé Dieye di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ba ay éditions yi ñu koy ànd ak moom ànd ak mboolem njaboot gi di wax ni ñu ngi koy defee nag fële sa daara ji incha allahu rabbi muy le 18 janvier 2025 incha allahu rabbi kon bu ko defee dañuy àggale liggéey bi rek di jox kàddu gi sëñ Cheikh moom it mu soññu sëñ Cheikh Dieng mu soñña mbooloo mi buñ paree nu jox Mbaye Dieng moom it mu wax si nga xam ni wàllu bi mu woy féete muy wàllum finance bi li nga xam ne moo jëm si lépp luy finance buñ paree nag nu jox soxna Say Dieng mi nga xam ni tey jii moo fi teewal présidente soxna Mame Faty après nu jox Mbaye Gambi moom mi nga xam ne moo yor coordination liggéey bi mu soññaat wax si wàllum coordination bi buñ paree nag si la ñuy jox suñu baay Ablaye Dieye mu wax si Ablaye Dieye mu wax si turu njaboot gi soññaat njaboot gi woote waat ci bis bi buñ paree it jox soxna Fatou Dieye ay soxna Adja Fatou Dieye ak soxna Innu Mbàkke ñoom it ñu soññaan mbokk soxna yi bu baax a baax jëm si bis bi bu ko defee nu jox sëñ Moustapha Dieng moom mi nga xam ne mooy président liggéey bi moom it mu tëj kàddu yi bu ko defee kon dañuy jox sëñ Cheikh Dieng mu soññaat bu baax a baax si wàllum liggéey bi bisimilah sëñ Cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli maa ngi nuyu mbokk yi fi daje yëpp tàmbalee ko ci sëñ Amdi Kan di suñu sëriñ di suñu lépp rek mënuma lim lemul bàyyi leen lu yàgg la ndax liñ jàng ci wàllu diine mu néew mu bari ñoom ñii ñoo ñu ko xamal muy famille sëñ Cheikh Mbacke sëñ Cheikh Sarr maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di ziar ki ñu fi fekk si tey muy suñu yaay soxna Ndumbe Jeey ak njabootam gi fi nekk yëpp rek sëñ Ablaye ngi nii soxna Faatu soxna Indu soxna Oumy Diop sëñ Moussa ñu ngi ziar ñëpp ziar Mbay Orange Money Mbay Gambi soxna Seynabou Dieng Baye Serigne Touré ziar nañ ñëpp rek sëñ Cheikh Abdou fàttewuñ la di wax ne rek la ñu fi daan dajale moo ñu fi dajale muy li jëm ci wàllu tuuru famille bi ñu koy def chaque 6 mois comme niñ ko waxee bi yoon nag suñu yaay ji ayee ko muy soxna Ndumbe Jeey fii ci xombal waaye comme ni ko Cheikh Abdou waxee rek dañ ko yóbbu fële ci daara ja daara sëñ Mbàkke Madina te comme niñ ko waxee yaakaar naa ni mooy li gën a jaadu mooy li gën a tege ci yoon bu ko defee nag ñuy soññewaat rek soññi famille bi ak fu waay nekk ak noo ci bokkee rek ñu ngi lay soññaat bu baax comme ni ko sëñ am di waxee léegi ak mbokk moom dara féetewu ko kaw bu ko defee nag lépp lu ci waay di def rek sa bopp nga koy defal ngay góor di jigéen di mag di ndaw rawatina nag ñun ndaw ñi ndax mag ñi moom daanaka seen wàllu wéy na kon nag ñun ñi nga xam ne ñun ñoo féete ndaw ñun ñoo leen ko war a taxawal taxawaay bon xam ne war naa mën a kawe seen njort te it am nañ ci yaakaar ñu ngi ciy jéem suñu kemtalaay kàttan di ci soññee bu baax rek comme ni ma ko waxee fu mbokk nekk rek na nga xam ne daal bés bi sa bés la nga jàpp ne rek boo ci taxawul rek lu ci sooxee rek maanaam sa wàllang ci loolu daal la ñuy soññi ñëpp rek góor ak jigéen maa ngi ndaw di ñaan yàlla nag mu yóbbu ñu ci jàmm te comme ni ñu koy waxee saa su nekk bés yu ñu jëm rek maanaam tur yu ñu jëm rek mu kaweñ jot ya ñu weesu woon ñu ngi koy ñaan yàlla bu baax a baax di soññewaat rek daal comme ni ma ko waxee ñu gën a farlu gën a takku xam ne comme ni ko sëñ am di waxee ñu ngi ci liggéey boo xam ne dara féetewu ko kaw defee nag ñuy fexe kenn ku ci nekk ci ñun rek bañ a des ginnaaw waaw bañ a des ginnaaw di woo waa Gelor ca nga xam ne fa la mooy base bi maanaam woo waa Touba waa Njaareem waa Yeen waa Mbambilor ak fu mbokk nekk rek bu ñu limee rek dina takku waaye ñu ngi woo ñëpp rek ba defee ñu takku rek fas yéene teew ndax teewaay bi lu ci am solo la ko defee daal kàddu yi ma bañ a gudd macha allah ñu ngi ziar ñëpp di jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp rek macha allah jërë ngeen jëf. salaamaaleykum auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp di siyaar kilifa yi di siyaar suñ papa yi suñ bàjjen yi ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax di wax ne moom daanaka wax ji moom jarul muy gudd ndax tur bi saa su nekk niñ ci doxee rek xanaa ndax soññe rek moo fi des ndax saa su nekk niñ fiy doxee ñun wàllum finance nañ yor di wax mbooloo mi ndax finance bi kat mooy lépp ci tuur bi donte dañuy dajaloo nekk mbooloo waaye finance bi dajee am solo ndax fépp fu ñu bëgg a tuur bi àgg fa mooy tax ñu mën a ko àggale kon nag moom donte sunu maam nañ ko jox di sunu lépp moom maa ngi sàkku mbooloo mi ñëpp ñu maase kon nin ko doon defee rek boole doole yi boole lépp xam ne kat moom ñun ñii la te ñun kat fu tuur bi àgg ñoo fa war a àggale tuur bi rawatina ñun ndaw ñi
ñun ndaw ñi nag moom donte sunu dërëm yi ak sunu ñaar dërëm yi ñuy dajale ba saa su nekk tour su amee tour bu ñëw dàq bu mujjee ñëw dàq kon nag loolu tamit moom ñun ñii la kon maa ngi ciy woo ñëpp wàllum finance bi maa ngi ciy woo ñëpp di wax ne daal moom kàddu yi duñ ko guddal waaw maa ngi ciy woo ñëpp di ñaan tamit suñu borom àggal nañu si jàmm ñu lépp luñ ci bëgg ñu am ko ci mbégte ci bànneex waaw ñoo ngi koy ñaan ci barke Serigne Touba mu defal ñu ko jëf. waa asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di jéggalu nag ci kàddu bi may jël ndax jaaduwul woon ci man ay kilifa moo fi toog mais lu mënul ñàkk nag faaw mu am man nag maa ngi waxee ci côté soxna yi di ñaan soxna yi nekk ci tuur bi ñu gën a farlu di ñaan nag jigéen fu mu mën a nekk Thiès fu tuur musa am rek ñu ngi naan incha allahu rabbi le 18 janvier nga fekk suñu daara ja incha allah ndax sëñ Moustapha Dieng mi comme ni mu koy defee keneen ku ko toppandoo tamit tuur bi day gën liñ ci bëgg dañ ko ci gën a am ndax buy ñëw njabootam yépp dañuy ñëw bu nekkul ay rakkam nekk soxnaam imam tamit noonu buy ñëw njabootam yépp dañuy ñëw waaye yéen tamit dañuy ñëw seeni soxna seeni borom kër seeni doom seeni jarbaat noonu lañ ko bëggee te ñu ngi leen koy ñaan fépp fu jigéen nekk incha allahu rabbi ngeen fekk suñu ñu gën a dooleel suñu mbokk gën a ànd bi gën a dëgër ñu ànd liggéey ko te yàlla rek tax ñu leen di remercier yéen ñëpp. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu ñëpp bàyyi ma kenn su ma limee rek damay juum di si commencé sama maam yi ak sama bàjjan yi sama papa yi ak sama mag yi ak rakk yëpp ak sama tante yi képp ku nekk si mbokk ji rek maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. man maa ngi jël kàddu si côté coordonnées bi di si woo ñëpp fu mbokk manti nekk rek man ñu ngi lay woo si bés bi pour nga ñëw teew si ne de mbokk jar na lu nekk di si woo waa Joal waa Yeen waa Mbuur di si woo waa Diourbel waa Touba di si woo waa Dakar bàyyi nu kenn waa Tëngéej ñëpp fu mbokk manti nekk rek ñu ngi lay woo waa Daaraja waa Bambilor ñu ngi woo ñëpp Ngembe fépp fu mbokk nekk rek ñu ngi lay woo di la ziar nga ñëw teew si bés bi waaw bés bi de dafa nekk loo xamante ne jar na lu nekk te mbokk mooy loolu mbokk moo jar lu nekk fu mbokk wanti nekk rek ñu ngi lay woo di la ziar nga ñëw teew si bés bi ñu ngi ñaan ñëpp yal nañ ko fekk ak jàmm ak salaam te yàlla yóbbu na si jàmm ñu jógee si jàmm ñu fekk si jàmm ak salaam te bu kenn yàlla na fekk bu kenn tawat bu kenn ñëpp am jàmm daal ñu teewe bés bi dafa nekk loo xamante ne lu jara teewe la da mbokk moom jar na lu nekk fu waaye mënti nekk rek ñu ngi lay woo bu baax pour nga ñëw teewe si bés bi te nu jeunes yi nag si ñoo lay njëkk a gën a farlu ba dara suñu maam yi ak suñu bàjjan yi suñu papa yi def ne lu ñu war lu ndaw yi ñoo si des kon na leen farlu si bés bi nu ñoo teewe ko fu jeune mënti nekk rek nga dégg ko ak ñàkk koo dégg soo ko déggee même si jour bi sax war nga mën a def teew nga ñëw si bés bi ñu ngi woote ñëpp di ziar ñëpp tamit di baalu àq ñëpp tamit waaw. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla li ñu fi boole yàlla na ci suñu borom def barke. kàddu yi nag daa mënta ñàkk waaye daanaka li fi war a mat yëpp sëñ Amdi Kan nii di kilifa gi matale na ko waaye bésu tey bi bésu mbégte la bésu sant la ndax ki ko yàlla jaarale ci moom di suñu waajur fi mu nekk nii tey moo fi sunu xalifa ni sëñ Seex doone sunu xalifa ci yoonu Sëriñ Tuubaa te sëñ Abdou moo ko samp fii ci kër gi muy sunu waajur wi moom bés bi tey moo tax bésam bu dajeek bésub sëñ Abdou ñu boole ko dama ci am mbégte lool di ci sant Sëriñ Cheikh yàlla yàggal ko ci sunu kanam te li muy yéene ci njaboot gi yàlla gën ko jàppandil ci darajaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte toogu newu fi waaye dara tàngam luwul dara lu mu
yëg lu ne kàddoo ma nga ca lu mu yëg lu ne loxoo ma nga ca yal na ko sunu borom gën a jàppandil man nag dama mënta wax ci biir mbooloo waaye li may woote muy lii bis tey bi maa ngi ciy jëkkee sunu dëkk bële ci nax neex nga xam ne sunu néeg nijaay la sunu néeg doomi ndey yaa nga fa lépp nga fa ñooñu it maa ngi leen di soññ ci bésu sama waajur wi nga xam ne tey gone du fàtte heure bu ma fa demee daanaa leen wax ni sama nijaay ñoom doon taxawoo sama waajur wu jigéen wi muy ndumbe loolu it maa ngi koy fàttali sama sang yooyu fa nekk di leen xam ne bés bi di bésub ndumbe léegi bés bi dafay bésub sëñ Abdou la waaw dañ koo fab joxe rafetale ko bésub sëriñ Abdou ndax sëñ Abdou moom dara ñaawut lépp rafet waaye dañ ko fab tey boole ko bésub sëñ Abdou bu ma sañoon ñu jëmmal ko lii dalee nax neex googu ma tudd ba Gelor yéen googu ñuy tuddit dama faa yàgg lool te amoon fa ñu ma xam ñu sant Jeng ci yeeni kaw damaa xamul nag ñooy yéen géem de ndax ak mbokki lii koy boole yàgg naa fa fi mu ne boo demee samay mbokk la ñu woon te xaw ma leen di ñaan sunu borom képp ku fa nekkit xam naa ne bu ñu déggee sama tur Ablaye Dieye yàgg naa fa ndax sama carrière yëpp daanaka li ci ëpp yéen googu laa ko def te xawal fi mu ne ñu ngi tudd yéen waaye ñu fi yeeni kaw ña fa dëkk ñëpp laa xam sant Jeng kon xam naa ne du ñàkk loolee Jeng joojee doon Jeng ji rek waaw lu fa sori ndax xam naa ne yéen moom na ma fa xam ñu sant Jeng muy àndu Jeng ak Ousmane Jeng ñoom yeeni kaw lañu dëkk te xam naa ne kon ñooñu laa fa xamoon te wax xoolal fi mu ne tey yéen a ngi tey moom leen gëjee gis ay 87 ba léegi di ngi àgg ba 2024 ñu soog a tudd ñu may xam mbokk kon xam ne lii moom li sëñ am di wax rek yal na ko sunu borom gën a saxal gën koo yaatal te ki tax ñu def ko mu boole ñu fi muy sunu waajur yi di ndumbe yàlla yàggal ko ci sunu kanam moom nag du lii sama waajur a tax waaye lépp luy booleeg mbokk wala luy rafetalu mbokk ci ku ko xam ci loolu nga ko xam ku ko xam ci luy defaru mbokk ak luy booleeg mbokk ku ko xam ci loolu nga def kon nag bés bi wax dëgg yàlla danoo ñaan sunu borom mu fekkeeti ko ay yooni yoon gunge nu ba ci kanam a kanam bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba maa ngi siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp baal naa ñëpp yal na yàlla suñu borom boole jéggal barke borom Touba sant yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba di sant suñu ñaari waajur di sant kilifa yi ndax li ñu wax léegi rek daanaka lépp wax nañu ko waaye du tee dina am lu ma ci dolli ndax bu ñuy sant kilifa yi dañu koy tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne ñoo waral bés kër gi ndax kër gi li sëñ am di wax da cee feeñ lu bari ndax nekku soxna Rama Dieye daara ja moo tax nu bokk ak Cheikh Mbacke te boo nekku soxna Rama Dieye daara ja maam Mor Dieng ma ñu daan wax mbër muy mag te tudde ko waajuru kii moo indi Rama Dieye daara ja xëy na booba du xale la wante dégg bañ a fàtte mooy indi xam-xam moo indi soxna Rama Dieye daara ja mu ne fa di liggéeyal sëñ Abdou Mbacke ba am fa sëñ Seexam mi nu di ko tiitaroo ci néegu ci yoonu sëñ Touba mu doon sunu lépp nu fas yéene ànd ak moom ba àjjana kon li mu ne sëñ Abdou xamul nu ko ba mu dem dafa feeñ ci bés bi ndax loola moo waral tey tuur bii Ndumbe Dieye la sant yaay ma sant Dieng moo fi des ñu jox ko tuur bi mu taseeg ñuy waaje ñaanal sëñ Abdou Mbacke ba soxna Rama Dieye mi waral bés bi wàccee sëñ Abdou ak maam Mor mi waajuru kii dafa ñëw ba ñu ñaanee ca bés ba noppee mu taal oto dem ba njëfantu sans papa ne ko daam mu ne Mbacke mu ne ko Ndumbe day la nu bëgg mu wattu ci kër Rama Gueye ndax ñi mu yor fii màgg nañu waaye may bu sa ak siidi ay tuut tànk lañu dama bëgg mu wattu leen sama baay ne ko baay mbër mu ne ko yow dong sëg jóg mitti na ma waxuma laa nga jiital sëñ Abdou
ngeen di ma tàggu ci indi ndumbe mu toog wattu si kër Rama topp ci ginnaaw ak ndumbe ñu bokk ndey ak baay te umpalante wuñu. Rama lépp lu muy dox ak lépp lu muy wax bala ko def woo ndumbe buy sañc kër day woo ndumbe bu amee bés day woo ndumbe mu dem fa toog kon bu ko fi sunu borom jëlee ngeen bëgg mu toog wuutu Rama ca kër ga jarumaa tàggu danga ko war a ne téye bu nu doxee ba tase nga ne ma maa téye ndumbe ma am ci xol bu sedd ba sama yaay duggee ci kër gi ba léegi nun ñii mun ko xam ne man maa jëkk a nàmp ci weenam wi xol bu sedd la ñu ciy am ndax loolu la ñu xam ci moom ak digganteem ak Rama kon mbiri sëñ Abdou foofu la jëkk a feeñe sunu borom boolewaat nag bés bi tey Cheikh Mbacke ne bu sañan day bésub yaay bii ñuy wax ma boole ko bésub sëñ Abdou man ko loolu ku bokk ci néeg bi te bokk ci famille bi da koy rafetlu kenn du ci am lu muy sikki sàkk kon noo ngi ñaan ci màggug yàlla baaxul njool màkk barke sëriñ Touba barke sëñ Baara mi nu woon sëñ Abdou Mbacke bés bi yal na egg fu kowee sunu njort te Cheikh Mbacke yanam bi yal na woyof tooyu ci kawam yal na woyof tooyu ci boppam may ñaan nag fu mbokk ne bés bii bu tuur amee ku sant Jeng na dem man de mosumaa ñëw tuur mosuma cee ñëw wante nag dinaa sol sama dàll am sama yéene ñi ma bokkal xam nañu li ma téye at yi ma nekke ñi ma bokkal xam nañu li ma téye ba ñëwuma ci tuur demuma ci tuur ñoom ñëpp xam nañu ko waaye maa ngi koy fas ci bés bi yaa sëñ Amdi fas naa ko ci barke sëñ Abdou Kumba Suuna sëñ Abdou li nga ci wax man am na fu ma jaar ak moo xam ne duma ko wax ci télé man mi toog duma ko wax ci télé barke sëriñ Touba bésu ubbite daara ja laa ci mujj waxtaan ak moom duma ko wax ci télé man xam naa ko bu wér a wér xam naa ko bu wér waaye maa ngi koy fas ci barkeb sëñ Abdou Kumba Suuna tuur bu amati yal naa ko mën a fekke ak ku ko bëgg a fekke yal na ko yàlla may mu fekke ko te bésu Cheikh Mbacke itam bés bi muy defal bàyyi maa ngi ñaan fu mbokk ne bu tasewut a këb tuur ak bu tasee këb tuur fu ngeen nekk na ngeen ma ko jàppal ni ñu jàppe bés bi tuur bi nañu ko ni jàppe di ko soññe bu jaree nu def nii sax soññe ko ñëpp xam ne Cheikh Mbacke woote na bésub sëñ Abdou Kumba Suuna bi ñëpp daje fa nañu ko daan dajee maa ngi sant maa ngi gërëm tey ñaan yàlla suñu borom mu fekkee ko te tal ko munu bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di tàmbalee ci nuyoo bi sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy borom kër bi di ñaanal suñu waajur ba Cheikh Abdou Kumba Suuna yàlla na yàlla yokki leeram ak mboolem jullit bu mu fa fekk ku ko fa fekk di ñaanal suñu waajur bi di suñu yaay Soxna Ndumbe yàlla yàggal ko fi ca wéral cëram di sàkkuwaat ci moom ñaan mu dinu delloo ñaanal di nuyu nag sunu kilifa yi toog ak sëñ Amdi mi fi toog sama nijaay maa ngi lay nuyu sëñ Moustapha di delluwaat di soññewaat ci bis bi ñu jëm rek ñu bisub sama yaay Soxna Ndumbe Jeey ñu di ko defal tuur fii ci Xombal la waroon a am waaye yàlla dogal ni ko sama mag yi waxee mu tombeek bisub sëñ Abdou sëriñ Cheikh ñaan ci mbokk yi na leen dama bëgg ñu defe ko ca daara ja sëriñ Abdou da koo bëggoon ndax sëñ Mbàkke Madina moo ko fa dëwal lépp lu mu am rek daara ja moo ko ko gënal kër yi mu am yépp musu faa fanaan mais daara ji la nekk fa la defee lépp mooy daara ji moo tax sëñ Cheikh yóbbu ko foofu te sëñ Cheikh Yandumbe mooy kilifaam mu ñaan ko te Yandumbe lépp lu sëñ Cheikh bëgg da koy def mu bàyyi ko mu defe ko te tamit bu doon woon Yandumbe tamit mbokk yi nga xam ne moom lan bokk muy mbokk ngembe moo fi seen Tuubaa ci seen kanam su leen ko ñaanoon rek dañ ko koy defal waxuma laak nag mu tombe kon maa ngi woon nag sama mbokki jigéen ñi ñëpp di leen soññ képp ku ma ameel bis maa ngi lay ñaan nga fayal ma ko ci bis bii ndax awma lu dul bis bii ñu ciy ñaanal suñu waajur wa Cheikh Abdou Kumba Suuna di ci defal suñu waajur yu jigéen yu tuur muy Soxna Ndumbe Jeey képp ku sant Mbàkke maa ngi la ci woo képp koo xam ne ku sant Jeng la di sama maam wala ngay sama nijaay wala ngay sama yaay maa ngi la ci woo maa ngi woo waa Mbàkke waa Touba waa Yeen sama maam ya fa nekk ak sama nijaay yi di woo waa Dakar waa Touba waa Xombal ñëpp daal ku lim juum di soññi ñëpp di ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm le 18 janvier 2025 ñuy ñaan muy tuur boo xam ne du am benn luñ ci werante ci neexaay ak tegu ci yoon ndax ñaar ñun boolekat ñaari kilifa yooyu yoo xam ne yàllaa leen boole kon nag ñu ngi ci woo ñëpp di baalu ñëpp àq. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di am mbégte ak kontante ci ndaje mi nga xam te ni moom lañ dikk tey jii ci Xombal fekk si kilifa googu mooy kan muy Adja Ndumbe Jeey kan muy Adja Ndumbe Jeey Adja Ndumbe Jeey
mooy suñu doomi bàjjan. Kan mooy suñu bàjjan Ngoone Joor Jeng. Suñu bàjjen Ngoone Joor moomee kan mooy waajuram maam Amadou Matar Dieng. Maam Amadou Matar Dieng kan mooy waajuram maam Amari Buri. Maam Amari Buri maag maam Amari Kéwé ñoo bokk lépp. Tey jii mbokki ngembe yi kenn ku ci nekk bàyyi ko fu bokkut ci réew mi dikk di def waajtaayu bis bi nga xamante ni moom lañ baaxoo def juróom benn weer yu nekk ci at mi. Tey jii suñu borom baaxee na ñu dikk fii ci Xombal di fi def annonce bi waaye Xombal la ñuy defee annonce bi waaye jëmmi ndaje mi nag ñu ngi koy defee kër Serigne Mbacke Madina. Fan mooy kër Serigne Mbacke Madina bu fekkee da ngaa jógee Thiès boo weesoo Thiénaba Gare à 7 kilomètres foofu mooy kër Serigne Mbacke Madina defoon nañ fa tour fekk fa Fallou Ndiaye. Tey jii Adja Ndumbe boole ak i mbokkam rawatina doom ji nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Mbacke. Kan mooy Serigne Cheikh? Serigne Cheikh mooy xalifab Serigne Abdou. Kan mooy Serigne Abdou? Serigne Abdou moom Serigne Baara. Serigne Cheikh soxna Rama Dieye mooy waajuram. Soxna Rama Dieye ak soxna Ndumbe Dieye ñoo bokk lépp. Soxna Ndumbe Dieye jël tour bi ak mbokk yépp ñoom ni kat dañuy fekki seen doom di Serigne Cheikh mu yor leen lépp itam nag nangu ko itam nag fekki bis bi nga xamante ni moom la Serigne Cheikh defal waajuram ànd ko ak mbokk yépp ndax bu Serigne Cheikh wootoon bisu Serigne Abdou rek mbokk ngembe dañ koy fekki rawatina Serigne Cheikh boole bis bi nga xamante ni moom la mbokki ngembe tànn di ko defal waajuram wu jigéen wi muy soxna Ndumbe Dieye mu boole ko ak bis ba nga xamante ni moom la defal waajuram wu góor wa muy Serigne Abdou. Kon loolu lépp ay toofe la ndax mbokki ngembe kat li tax ñuy jóg di fekki mbokk yi lenn rek moo tax muy jëmmi suñu borom ji. Serigne Cheikh itam li tax mu yëkkati bis boobee kat dafa xam ne benn mbumbaay amu ca mbokki ngembe li tax ñu jóg suñu borom rek a tax mu boole ñaari bis yooyee. Kon ñaan ji nga xam te moom la ñaanal waajuram ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yàlla na ko suñu borom nangu. Bis bi nga xam te nag moom la mbokki ngembe yi jóg di ko fekk ci sunu mag di sunu yaay di maam ci ñenn ñi yàlla na suñu borom defal ko kàttan ak wér ba yéene ji ci mbokk yi am suñu borom kàttan na leen bañ amee ko noonu yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. Ñu ngi ci woo ñëpp nag képp koo xamante ni dangaa bokk ci suñu bàjjen soxna Ngoone Joor Jeng ñu ngi la ciy woo soxna Ndumbe mu ngi la ciy woo. Ak fépp fu ci waaye ne mën a nekk nag moo xam te ni maanaam dangaa aju soxna Ndumbe moo xam doom nga moo xam sët nga moo xam loo ci mën a doon rek ñu ngi la ciy woo. Boo gisee jotaay bii jekkin wi ak taar yu ni am na solo lool ñu ngi ciy woo sunu kilifa sunu baay mi nga xam tey jii moom la suñu borom dogal muy xalifaam Ngembe muy Baye Serigne Dieng ca Gelor bisub soxna Ndumbe Dieng bu ñu ci woowee Baye Serigne Dieng ca Gelor day war ndax Baye Serigne Dieng kan mooy soxnaam soxna Jaara Dieng ak soxna Ndumbe Dieng ñoo bokk lépp. Kon ñu ngi ci woo mbokki Ngembe yépp boo tàmbalee Ndakaaru Xombal gi ñu nekk Daaru Rahman ga ñu nekk Njaareem Touba Mbacke Bawol yéen Daaru Muxti Ndakaaru ñu ngi ci woo ñëpp réew mi ak bitim réew. bu ko defee ni ñu ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim yàlla na suñu borom kàttanal bañ àgg ci alhamdulilah. sababu am gi mooy lu gën a dajal ak mbokk di santaat baax nag imaam Amdi Kan lim ci wax ci bokk matal na sëkk. dañ koy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu kàttanal dimbali bañ buñ àgg ci bis ba mu jotaay ñun lii yàlla mën na ko yàlla def. tuur bi nag mu ngi tàmbalee daara ja la tàmbalee daara ja mu tàmbalee Serigne Cheikh wëlbatkat yóbbuwaat ko fa nga xam te dikkaan daara ja ñetti yoon kon loolu ay tawféex la tawféex yooyu nga xam te maanaam moom la ci Serigne Cheikh namm na ci ñun nag yàlla nañu dal kon ñu ngi ci woo ñëpp. Mbooloo nag bokk na ci li tax mbooloo dëgër bu ñu wootee nga ñëw bu ñu laajee nga joxe góor am na lu ñu ko sas jigéen itam am na lu ñu ko sas loolu lépp itam bu dajee ba nga xamante ni dañ ci def bis bi ba mu mat képp koo xam ne suñu borom dogal na nga aajowoo ko ci mbooloo ma dañuy xool la nga xamante ni mooy yell ca yow ñu yëkkati ko ndax mbokk mépp mbooloo moo gis léeg-léeg ngant dana am ci kenn ka ngant nag yàlla bu mu bari waaye bu ngant amee mbokk yi danañ ci ànd ak yow kon loolu itam ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp di ci woo ñëpp bu ñu laajee nga joxe bu ñu wootee nga ñëw ñun nag woote gi ak laaj gi lépp ñu ngi koy dugal ci ndigal suñu borom yi lépp loo xam ne maanaam suñu borom digle na ko fas nañ ci yéene ànd ak mbokk yi lépp loo xam suñu borom tere na ko fas nañ ko yéene daw ànd ci ak mbokk yi ñun la suñu borom nattoon ñu jiitee ni mbooloo mi lépp na ci kaw yi ndigal suñu kilifa yooyee ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal leen fi te wéral leen yàlla nañu yàgg di digal te yàlla bu ñu nekk ci lu ñuy tere kon ñu ngi ci woo mbokki jullit yi mbokki talibe yi fépp fu mbokkum Ngembe nekk ak noo ci mën a bokkee moo xam ci wayjuru jigéen la wala ci wayjuru góor ñu ngi la ciy woo ñun nag amuñu lu dul suñu bis bii képp koo xam te ni ko suñu soxna Indi Baaro waxee képp koo xam ne maanaam lebaloon nañ la ñu ngi lay ñaan ci barkeb Serigne Touba nga fay ñu ci suñu bisum Ngembe bi ñu ngi woo góor ñi ak jigéen ñi
mag ñi ak ndaw ñi di wax itam waa bureau bi nga xam te ni ñoom ñoo yor wàllu saytu bi nañu ko saytoo woon ca benn ba tey ji di fukki édition ak juróom benn ñu ngi leen di ñaan ngeen saytoo ko noona ndax tey jii kat bis bi kon dafa boole lu bari ndax daan nañ ci wàcc ay kaamil di ci ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu mbokk yi nga xam te ni ñoom ñoo bokk ci ngembe gi suñu borom jiital leen ñu ñaan suñu borom jéggal leen loole daana am tey jii nag kilifa gi nga xamante ni moom la yàlla dogal mu sëtoo ci Amari Buri Amari Kewe di sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Mbacke ak soxna Rama Dieye suñ borom dogal mu jël bis bii nga xamante ni moom la mbokki ngembeem yi woote boole ko ak bisu woy juróom woowee loolu tawféex la ndax bu gisoon ci mbokk ngembe gi laneen lu bokkut ak lii kon du boole yaari bis loolee kon loolee doy na sant yàlla kon moom itam mbokk ngembe amee na ko cant goo xam ne am na tàmbali waaye amutub yam ñu ngi koy ñaanal ci barkeb sëriñ Tuubaa ci barke maam ji yàlla na suñu borom may ko xéewal àddina ak yu àllaxira waaye képp ko xamoon nag woy juróom wu jigéen wu soxna Rama Dieye xam ni sëriñ Cheikh ñime na yan kon yan ba nga xam te moom la ñime nag yàlla na ko suñu borom woyofal ñu ngi wàcc foofu suñu kaddu di ñaan ci barkeb sëriñ Tuubaa di dugg jéeg bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilah balam jërë ngeen jëf di santaat bu baax a baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin di sant ñëpp ñi nga xam ne jël nañ fi kàddu ak ñi fi teew ñëpp te jëluñu kàddu xam ne waxal nañ ñi jëlu kàddu ak ñi fi teewal ñëpp di ñaan yàlla it suñu borom yóbbu na si bis bi si jàmm te lépp loo xam ni rek suñu borom def na ko si muy ngëneel rek mu këpp suñu kaw te it ñaan it mu law ba si ñi nga xam ni ñoo daan ànd ak ñoom bis bi ak waaye dawlaaxu yi ñu ngi leen di koy ñaanal bu baax a baax di santaat bu baax a baax si ñi nga xam ni ñoom lañ fekk si fii si nit nu teeroo si nit nu yaatalee ak si nit nu dalalee di ñaan yàlla it suñu borom yóbbu na si bis ba di leen fàttali bis bi di 16e édition tour de famille bi nga xam ni askanu Moussa Mboore Digeen Koddu Amari Buri Amari Kewe Gelor ama Koddu Jang Yeen ñooy muy sët nga xam foo bokk amaana noo si sëtoo wala noo si doomo wala noo si maamoo dajaloo ànd bokk si benn buum ngir dajalewaat mbokk gi liggéey lépp ngir demale kër maam këram kon ñu ngi leen si woo bu baax a baax di woowaat jeunesse bi comme nu ko say waxee di woowaat ñëpp ñu ñëwaat man dama di calaw bu di jokkul ak Gelor ak Sugeer di si woo askanu ngembe yëpp yi si Sénégal di tàmbalee si woote bi maam Serigne Dieng Gelor mi nga xam ni mooy xalifam ngembe di si woo Serigne Mor Bousso Kouj mi nga xam ni mooy président d'honneur bi di si woo maam Ale Marème Dieng Njaareem di si woo Baye Pape Dieng Daarul Moxti di si woo Baye Abibou Dieng Dakar di si woo it Baye Bunaama Dieng Mbàkke ñu ngi koy woo bu baax a baax si liggéey bi di ko soññ di ko yëgal di ko yëgal ak njabootam di ko yëgal maam Nogoy Yaatu Dieng sa njee di ko yëgal bu baax a baax maam Ngoone Ndiir Dieng nax neex di ko yëgal it maam Ndey Siini Dieng Njaareem di ko yëgal maam Kebe Dieng Thiès di ko yëgal it maam Assu Dieng Géejawaay di ko yëgal it maam Moodu Kan Dieng sa yeen ak njabootam yépp di ko yëgal maam bu Sëriñ Mor Bousso Kouj di ko yëgal it maam Seynabu Dieng Mbàkke moom ak njabootam yépp di leen ko yëgal di leen wax ni bis di leen yëgal bis bi di ko yëgal maam Sëriñ Dieng Sam-Sam di ko yëgal maam Sey Dieng sa Mbàkke moom Sëriñ Mbër Dieng Daaru Rahman di ko yëgal soxna Yëmmu Dieng ci Njolof di ko yëgal soxna Faatu Dieng Sébi Xotaan di ko yëgal bu baax a baax Sëriñ Fallou Ndiaye Daaru Rahman di ko yëgal Sëriñ Basiiru Mbàkke Mbuur di ko yëgal it Dambe Jaañ Gelor di ko yëgal it soxna Absa Jokkul Dieng ak mbooleem képp koo xam ni rek sëtoo nga si wala ngay doomoo wala nga wala noo bokkee rek si Moussa Mboore Digeen Koddu Amari Buri Amari Kewe ak ama Koddu Dieng ndax ñii ñooy maam yi nga xam ni ak foo mën di bokk rek ñii mooy fi si càllale gii moo la tënk di santaat bu baax a baax di ñaan yàlla bis bii nga xam ni moom la ñu jëm ñu dugg si bisimillahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamin te taxante seeg ngërëmul yàlla ak li nga xam ni moom la wax si mbokk di leen wax ni
bis bi ñëw na muy le 18 janvier incha allahu rabbi 2025 sa daara ja di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf فتاه ربي عن قلبي عجبا يا خير هادي عمرا وخيرانا ذكر الكريم الذي يغري بكم ابدا وان معاون فيه دبايا خلانا ذكر الكريم الذي في البر كرمني والبر إسحاقني بالبيت قربانا محمد سليمان بذربي أما زيادي كيما تقول زمامي برزيادي محمد سليمان بذربي أما زيادي